Siteu bu Lac Rose Bébé Garga arbitre sifflé na combat bi Bébé Garga moo féete à gauche ngembo ngemb lu ñuul li Siteu bu Lac Rose moo ngembo ngemb lu weex li féete à droite muy 7e combat wala 8e combat de la soirée fii ci Tëngéej Siteu bu Lac Rose ak Bébé Garga Siteu bu Lac Rose Ahmed Bébé Garga ak Siteu bu Lac Rose ndeysaan déggal loolu da ngay way lebu yi Siteu bu Lac Rose Bébé Garga Siteu bu Lac Rose Bébé Garga ba tey ji ngi lewtoo ñoom ñaar ñu ngay xeex ñoom ñaar a ngi xeex diggante Siteu bu Lac Rose ak Bébé Garga jël na ko Lac Rose Siteu bu Lac Rose ak Bébé Garga ana Bébé Lac Rose Siteu bu Lac Rose Bébé Lac Rose Bébé Garga Bébé Garga waaw Siteu bu Lac Rose ak Bébé Garga attention Lac Rose daw na soor yooru ko waaye kii di Lac Rose wala boog kii di Siteu jël na ku Bébé Garga ngi dox ci kawam jël na ku génn saako yi daa jël ku jël na ku mu daw génn saako yi est-ce que demul ardo ndeysaan waaye jàmbaar dawul daa wuti doole jàmbaar dawul daa wuti doole daa dem naani soow naani kaani laajal Babacar lan mooy naani soow waaw waaw ba tay ñu kolal ko waa min na ko kii di Babacar kii di Idi xam na luy naan soow ndeysaan mi ngi noonu ci ardo bi di faju mi ngi si médecin bi Siteu bu Lac Rose jóge na ci médecin bi ñoom ñaar nag seen face à face métti woon na trop waaye kii di Bébé Garga ñëwul woon Siteu bu Lac Rose taxaw wax lu ko neex ndeysaan waaye tey fii lay leere avertissement pour Siteu bu Lac Rose arbitre sifflé waat na combat bi Siteu bu Lac Rose ak Bébé Garga Bébé Garga moo féete à gauche ay doora na ko ku foofu rek doom delloo fa sab loxo jël na ko épercule laay la bët ba commencé naa suulu de bët baa ngay nàcc de ardo o jël na ko laay la Bébé Garga mi soxor na de waaw o cey lamb xoola bët bi ni mel wala bët bi ndeysaan mi ngi ci médecin bi di faju lu toll nii rek lépp loo xamoon day réer xam-xam boo amoon day réer boo jëlee ku dara ci génn loo xamoon day da nga xam ku yow. xam naa ko. waaw. ku bu la dalee di nga gis tàkk-tàkk bu weex ak bu ruus tàkk-tàkk bu la sax di nga ko gis. xam nga li ñuy wax kaaw ci làmb gëwuma ko woon waaye. illaahi dama ci am bis. kaaw am. mais dama encaissé ku ci masuwaar. bi may daanu daa mel këyit boo sànni muy naaw. oyof tool barki Serigne Touba. laay la boobu dama dëggoon ba fat Ahmed. arbitre la wan na combat bi Siteu bu Lac Rose waa Bébé Garga Siteu bu Lac Rose Siteu bu Lac Rose Bébé Garga ngi dox ci kawam waaye combat bi métti na de Siteu bu Lac Rose dem na ardo digaat waay Bébé Garga mi soxor na de waaw combat yi benn yombu ci tey. yëpp a métti yëpp a métti. du rafet mbër sax kii jël si ko ambulance bi yóbbu ko. kan la. sànq mbër mi bëri Babacar Xuma. kon gisuma loolu kon yow. gisoo ko ambulance bee ko yóbbu. la corbillard bee ko yóbbu. loxo baa sumeeku.
saa da ko ngàdd bal ko sànni ko loxo bi sumeeku. kon tey journée bi lépp a métti tey yow. benn combat yombu si. combat bi topp gis nga ko. bi topp léegi gis nga ko xoolal bii nii. ba tey sam na sàpp. da ngay journée bi dafa daa jaa ngi taxar naa si ba léegi. bëri combat saa yi bu méttee. combat yi day tar mais grand combat bi day neex. jël na ko. jël na ko riñaan na ko daan na ko gàcceeg dóor gàcceeg daan faj na ko. gàcceeg dóor gàcceeg daan faj na ko. mais seetlu nga leen. daan na ko jël bu rëy. mais seetlu nga leen. waaw tey waa côté bi ñooy daan rek. waaw côté bi waaw. 4 combats gi waa côté bi ñoo daan. waaw côté à droite ñooy daan rek. damaa mën a seetlu de. daan na ko jël bu rëy c'était bu Lac Rose. ndeysaan daan na mi ngi jooy sa gën a di jooy xol bee fees. day raxas kii ndeysaan ñu ko sotul ndox ci biir géew bi mu sëgg si di ko raxas. ndeysaan mi ngi noonu cey lamb. non dañu yëkkati na ko suba. yëkkati na ko yëkkati na ko subi. fu mu jëm ak moom. daa kontaan ci moom ndeysaan. daa kontaan ci moom. nee na ko doo dox nee na ko doo dox dama koy yóbbu. ndeysaan. loolu yóbbu gàtt nan ko. waaw. jër. de la soirée. Décolle bu Bargny ak king bu Mbey. Décolle Bargny ak mën na xeex. ak mën a xeex. xaw bu bàyyi dafa gëj ci làmb nag. waaye bi fi mujj xale bu mën na xeex la. man jàkkaarloo ko. gauche droite lay def daw jël. la waaw xoolal taxawaay bi comme Gàkku 2. waaw. Ndeysaan king bu Mbey ak Décolle bu Bargny. king bu Mbey moo féete à droite. Décolle bu Bargny moo féete à gauche. ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. kurpañ amagul. congu dalagul. muy combat spécial de la soirée. drapeau Pape Daly Kadam. borom tubaab jalaaw. ku baax lañ ko tuddee. Pape Daly Kadam. borom terrain yi. waaw. ak a baax borom tubaab jalaaw. dagalul baax. kum dagalul baaxul. day dagal may la lu ko booy gonale. ay ndeysaan. mi ngi noonu. Décolle bu Bargny ak king bu Mbey. Décolle bu Bargny. droite bu baax la yor. xeex bu totalement xeex bu jaar yoon lay xeex. bu Mbey ak Décolle bu Bargny. moo ñu woon ginnaaw. Décolle lañ jàkkaar lool. yaakaar naa mu jeex. Décolle mi ni ma ko gisee mu taxaw nii. taxawaayu bërëkkat la yor. gisoo kanam gi ni mu xoolee ko. ñoom ñaar face à face bi safoon na sàpp ñoom ñaar. ba li nga wax. parce que bëri woon na métti woon na. waaye Dieye Tapha Gueye tey ak Tidiane Faye nee na mbër laay. bu li jeexee ñoom ñaar ñooy ñëw. Tarbaxa. l'expérience face à la jeunesse. nee du ma koy yàggal. du ma ko guddeel. du ma ko taraxal. bu Mbey. door na une deux. bëri na fi ay adversaire de. koo wax mu ne jox ma Ndandi Fall. koo wax mu ne jox ma Ndandi Fall. daa xew nag. waaw la moom boo jógee ci victoire moom. jël na ko. man dama bu Mbey Décolle jël na ko. bu Mbey jël na ko Décolle fàq Décolle rasu na. jël na tànk bi rasu na ko. épercule. day xew door mu daanu. door na ko mu daanu. laa ilaaha illallaah. doo ma tam dëm Décolle bu Bargny door na ko mu daanu. doo ma tam dëm. doo ma tam dëm. door na ko mu daanu waxoon nga ma ko. waxoon nga ma ko. door na ko mu daanu. mi ngi koy encouragé ne ko lamb nii la. oh mi ngi noonu. Décolle bu Bargny ngi noonu. daan na ko jël bu rëy. nee na ci bopp la. nee na daa mën a bëre. ndeysaan. daan na ko jël bu rëy. mi ngi noonu wala king bu Mbey daanu ba pare dem ci arro bi ndeysaan lii metti na. daanu ba pare dem ci arro bi. mi ngi ànd ak yaxi Bambilor. yàgg naa topp lamb. ndeysaan yaay lamb. waaw baax ndeysaan grand combat de la soirée. fii ci Tëngéej stade Ngalandou Diouf. Tapha Gueye 2 bàyyi ko le Tigre. Tidiane Faye numéro 2 bàyyi ko écurie Songane Gueye. arbitre na le combat bi. Tapha Gueye 2 moo féete à gauche. Tidiane Faye moo ñu woon ginnaaw. l'expérience face à la jeunesse. ndeysaan diggante xale la ak mag. kii di Tapha Gueye 2 moo ko jiitu ci biir lamb. waaye kii di Tidiane Faye 2 di xale bu nga xamante ne bii yaakaaru lamb la. yaakaaru Tëngéej la. di ndaw bokk ci espoir yi di wane boppam
tey bi bëre ki nga xamante ni mooy Tapha Gueye numéro 2 ñi ngi leetoo ñoom ñaar waaye kurpañ amagul congu dalagul ndeysaan ñi ngi ne teg di xool sa morom Tapha Gueye de Torobaxa l'Espagnol ndeysaan mais nag bu ko fàtte de bu demee lu mu fay fekki doy na waar de looloo jaaxal gars yi ndeysaan Tapha Gueye de ak Tidiane Faye numéro 2 ak Tidiane Faye l'expérience face à la jeunesse waaw l'expérience face à la jeunesse diggante xale ak mag la ndeysaan daga na leewtoo moom Tapha Gueye 2 Tidiane Faye ak Tapha Gueye waaye Tapha Gueye 2 mag la bu nga xamante ne bii daa naqaree bëreel ndeysaan bëreeg moom yombul waaye kii nga xamante ne mooy Tidiane Faye mi ngi aj jël na ko doon na ko bu génnaat da koy sàcc la door mu daanu laa ilaaha illallaah ma ngay comédien wu laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah door na ko mu rëbb de appi Tapha Gueye de xaar jeexalagul de nañ ko bàyyi xel de am na ay ngalaju de am na ay ngalaju door na ko indi mu rëpp Tidiane Faye numéro 2 defal ndànk yaa ngi bëre ndaanaan yaa ngi bëre ku mën bis yaa ngi bëre ku nga xamante ni bii bëri na bis bu ne ndeysaan nank rek nank mettewul ñëpp ñu ne yaay favori yaay xale yaa ëpp doole waaye nag teg ko ci yoon bul yaakamti looy def na ñor waaye Tapha Gueye door na ko inde yu nga xamante ne bii daa mujjee rëpp ndeysaan mais jugaan na ci ba tey ñi ngi leetoo ñoom ñaar Tapha Gueye jël na ko day épercule kaawo Tapha Gueye 2 mi lay takk na ko day jeex daan na ko laay la face à la jeunesse exploité mais noonu mu ngi koy yëkkati daan na ko jël bu rëy mais démérité wul moom Tapha Gueye 2 bëre na xeex na waaye daanu na lamba ngi noonu na fi jugal dindil dina caméra bi ñu dem waaw ci biir